asalaamaaleykum dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba leçon bu am solo dañu am tey nag moo aju ci English pronunciation maanaam wàllu prononciation nan la ñuy def ba mën a lire anglais normal te duñ ci am benn problème dañ lay jox nag li nga xam ne mooy clé yi maanaam lettre bu nekk kañ lañ koy lire ak kañ lañ koy ñàkk lire bu ñëwee beneen topp ci ban lañu lire ci yooyu. exemple tey dañoo am 6 lettres yoo xam ne moom dañuy jàngat ci vidéo bi wala ci leçon bi comme ni nga ko gisee noonu may dañ lay wax lettre bii bu ñëwee bii topp ci nii lañ koy lire wala nañ ko lire wala duñu ko lire nga bàyyi ko xel bu baax. ban la ñuy njëkk jàngat mooy bii bu fekkee da nga ko gis ci benn mot benn baat ba pare place tii ba pare tii topp ci maanaam tee topp ci baal xel ne bii bi duñu ko lire ok. maanaam bee bi duñu ko lire ci anglais beneen bi mooy bu fekkente ne da nga gis benn baat boo xam ne M la place bii foofu tim ban lañ doon lire ba léegi bii bi duñu ko lire léegi ñaar yooyu boo ko conclure mooy danga naan bii moom bu jiitoo tee duñu ko lire bu ko M jiitoo duñu ko lire nga bàyyi ci xel bu baax. beneen bi mooy si bu fekkee dafa place kii maanaam si muy see bu fekkee dafa place kii dafa dend ak kii moom sii bi duñ ko lire kii bi rek la ñuy lire dégg nga beneen bi mooy W bu fekkee dafa dend ak R muy R duñu lire W bi dégg nga bàyyi ko xel bu baax. bu fekkee K dafa ñëw muy K place N moom itam K bi duñu ko lire ci lu bari wala ci lépp sax mën nga ko wax ci anglais K bi maanaam K bi duñu ko lire. beneen bi mujj si yu ñuy jàngat ci biir mooy yiw bu fekkee dafa ñëw GH ci topp ci boobaa GH bi duñ ko lire yii nag la ñuy joxe détail benn par benn ak mooy yu muy ànd ak yenn exemple pour nga mën ko comprendre incha allah. nañu ko tàmbali ak bii place tii nga xam ne boobaa bii bi duñu ko lire ci yenn moo ñu xool buñ ne doubt mooy weddi dara det mooy bor satal mooy lu tuuti lu am solo satal exemple ci loolu bu ñu indi yenn phrase dinañu am 3 phrases yoo xam ne mooy tax nga comprendre baat yooyu ñu dugal ko ci yenn maanaam ci yenn waxin ci yenn phrase nga mën ko comprendre. bu mu ne they are subtle difference between us mooy différence bu ndaw moo nekk suñu diggante waaye nag boo am solo kenn ku nekk mënulu ñàkk am lu mu wutee ak morom ka wala ma ne la am worried that we will fall into debt jaaxle naa de que ni daal xam naa danañu leb mooy danañu daanu ci bor. ok bu ma ne la do you think that she will call you waaye ndax da nga yaakaar ne moom dina la woo bu dee jigéen nga ne ma she said that loolu la wax de but I doubt maanaam I have doubt about it maanaam I have doubtful wala I don't believe mooy dama weddi wala mu gëmuma ko daal am naa si jiixi jaaxa maanaam am naa si sikki sàkk ci li ma wax doubt dégg saddle mooy lu tuuti lu am solo différence boo xamante ni mënul ñàkk waaye mën na la tere nga mën ko ràññit la dëgg-dëgg kon gis nga doubt moo nekk nii saddle ak date baat yooyu bii bi duñu ko lire ndaxte tii moo ci topp du nag ne baat yi kese la déedéet mooy exemple yi ma lay jox exemple bu ma àgg rek dinaa fa génne 3 maanaam lettre bu ma àgg dinaa fa génne 3 mots pour nga comprendre ko. nañu dem ci deuxième bi mooy bu fekkee nag bii bi m dafa ñëw ba pare bii topp ci fii nag xam nga bi passé nii bii moo jiitoon fii nag bii moo mujj ban lañ doon lire ba léegi bii bi lañ doon lire nañu jël yeneen moo ba demee ni come wala climb wala bomb dégg waxuma camb wala climb wala bomb déedéet come climb bomb come mooy li ñu jaratee bopp climb mooy yéeg ci dara comme mountain wala bomb mooy bomb ok mais dinaa ci indi exemple pour nga gën ko comprendre bu baax a baax. ok bu ñu ne I comb wala bu ma ne I comb my hair every day man sama karaw dama koy jarat saa su nekk beneen exemple ma ne I can't climb on the
mountain mënuma yéeg ci montagne wala ma ne bomb is not weapon in English maanaam baatu bomb du weapon nag mooy armée weapon lépp lu mën a gaañe rek loolu weapon mooy armée ok bomb nag mooy bomb kon benn bomb partie la ci armée loolu tax ma indi ñaari pour nga mën ko comprendre mën nga gis benn bi jàpp ne mooy tekki benn bi déedéet dañoo am ay wuute buñ ne bomb rek lay tekki mais weapon mooy firi armée bi nga xam ne mën na jël bagage yu bari yoo xam ne mën na loraate ok bomb is not weapon in English ci anglais ok kon gis nga mooy come climb ak bomb ñu dem ci beneen bi ci topp muy troisième bi muy ban muy see plus key mooy yu bari nga gis duñ leen bindee waa noonu lay mel see plus key dafa bari ci anglais bu boobaa nag xam nga ñu ñaar dañu xaw a jege prononciation des fois da nga jàpp ne kaa bi la ñu lire wala si bi parce que si yenn barab yi kër rek la ñuy wax ok mais dinañ ci indi leeral bu baax a baax pour nga gën ko comprendre yooyu nan lañ koy lire ñoom ñaar bu ñu dajee day mel ni mënoo xàmme ban la ñu lire waaye nag nañu jëm xool ci exemple yi ni indi la moo yooyu exemple bu ñu amee lock wala block wala pack ñaar yi wala ñett yi nii ban la ñuy lire ci 2 lettres yi nii si wala kii wala ban la ñu ci lire very good kay bi la ñu lire du ñu lire si bi dégg lock block ak pack moom itam ñu indi ci 3 exemples pour nga gën ko comprendre yii nag mooy représenté yeneen yi nga xam ne moo des ci boo bëgg a lire en anglais foo mën a dajeek ñoom wala ci baat yooyu bu ma ne the door is locked mooy bunt bi dañ ko lockee dafa tëju donc seelu bi muy hook bi dañ koo lock ok dafa tëju xomb bi daa tëju même xomb si boppam dañ koy wax lock deuxième bi ma ne she lived in our block moom moo ngi dëkkoon si suñu block mooy lan des fois day tekki nag mbir mbañ mu jàll di tekki ak tim maanaam ay tabax yu bari yu dajaloo ci benn digg tim day tekki block muy block exemple bu ma ne he lived wala she lived in our block moom moo ngi dëkkoon ci suñu block bi maanaam ci suñu koñ bi fi nga xam ne la ñu dëkkoon dégg nga beneen exemple ma ne we use park in hockey benn playing la boo xamante ni benn affaire bii nii moom la ñuy teg ci suuf muy park bi après jël kii bi dóor ko mu dem comme football muy hockey mais loxo la ñu koy defee lañ koy dóoree mu dem loolu mooy hockey léegi nag liñ koy defee matière boobu bu ndaw boobu ci suuf moom la ñuy wax park moo tax ma ne dañuy jëfandikoo park ci li nga xam ne mooy hockey we don't use a ball no we don't use anything but we use park when we want to play hockey ok kon the door is locked bunt bi tëju na dañu ko tëj gis nga kon locked gis nga si bi lañu liirul mais kaa bi la ñuy liir ok he lived in our block foofu tim ba léegi block si bi lañu liirul waaye kaa bi lañu liir we park in hockey foofu tim ba léegi kaa bi lañu liir muy kay bi waaye liiruñu si bi ñu dem ci beneen gannaaw bu ñu paree ci boobu di la bàyyi xel ba léegi ne exemple lañ lay jox rek saa bu ñu la waxee nga bàyyi xel boo bëgg a liir ak nooy def ba mën a liir bi ci topp muy quatrième bi muy W plus R maanaam W ñëw R topp ci W bi lañ liir ok W bi duñu ko liir exemple ñu am yeneen moom right bi tekki bind wrong bi firi njumte wrist bi firi poignet fi ngay téyee ca loxo fi ngay téyee ok right wrong wrist W bi dañ ko liir exemple ma ne write your lesson bindal sa leçon bi aha
bind ko ndax nga xam ko wala ma ne that is the wrong answer ma laaj ci benn question nga ne ma lii la man la yii déedéet du tontu boobu de tontu bi nga def njuumte la wrong answer buñ la ko bindalee wala buñ la ko waxee mooy li nga tontu mbaaxul bu ma ne tamit don't take wrong way bul jël yoon wi nga xam ne jëmul fa nga bëgg a dem loolu mooy wrong way ok ci beneen exemple aussi bu ñu la you are wrong mooy li nga wax amul wala ma ne ma wàcc ci suuf don't hold my wrist bul téye sama poignet bi don't hold my wrist ok bul ko téye mooy fi nga xam ne man moom laa war a mën a bu ma bëgg a téye dara lii tax mu dëgër foofu boo ko téye man du ma mën a téye dara donc wrist maa ngi liiraat ci kaw right bul wax were right wrong wrist nga xam ne air bi tamit problème la parce que air bi anglais duñ ko liir lu bari duñ ko sax liir duñ wax right dañ naan right wrong ak wrist right wrong wrist okay write your lesson that is the wrong answer ak don't hold my wrist ok 3 yooyu ci li ñuy am ci exemple yi mën a demaat ci beneen ok léegi ci ban lañu jëm mooy k plus n k n topp ci moom itam ban lañu dul liir k bi lañu dul liir très bien bu ñu amee yeneen 3 mots pour exemple ci loolu nga gën ko comprendre comme no wala knife wala knock no knife knock ok ñu indi phrase aussi balaa loolu ñu leeral loolu no mooy xam knife mooy paaka knock mooy koŋ fëgg bunt loolu mooy knock ok knife mooy paaka exemple bu ma ne I don't know that man xamuma loolu I don't know that wala I don't know you xawma la I don't know you ok wala ma ne this knife is sharp paaka bi daa ñëw de paaka bi dafa ñëw ok a very sharp knife maanaam you don't need to cut a cake with a very sharp knife yow du ajoo sax ngay soxla paaka bu ñëw boo bëggee dagg gâteau bi déedéet you don't need to do that because you can cut it with a sharp knife ok beneen exemple ma ne knock the door before you open knock the door before you open fëggal bunt bi balaa nga ubbi knock 2 times 3 times 4 times 5 times fëggal benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ñeenti yoon foofu di ñu am tuuti rek luñ fa leeral mooy time mooy heure mais buñ ko boolee ak nombre loolu mooy fois maanaam 2 times mooy 2 fois 3 times mooy 3 fois 4 times mooy 4 fois 5 times mooy 5 fois leer na ok ñu dem ci beneen exemple bi nga xam ne moo des bu ñu war a am ci vidéo bi donte ne danañ ko continuer amaat ci beneen leeral yeneen mooy yi nga xam ne wala yeneen lettres yi nga xamante ni duñu ko liir bu yenn yi toppee seen kaw pour mu gën a yomb bii mooy ban mooy u plus gh bu boobaa ci anglais ban la ñuy liir u bi wala gh bi ok gh bi moom lañu dut liir ñu am yenn mots exemple ci loolu nga comprendre ko bu mu ne boat mooy jëndoon thought mooy xalaatoon through mooy traverse exemple bu mu ne I bought 2 sheep jënd naa ñaari xar I bought 2 sheep jënd naa ñaari xar sheep nag plural bu du jël s dégg nga bàyyi ko xel bu baax ok deuxième bi mooy I thought you were there pourtant de man dama yaakaaroon ne yaa ngi fa tax I thought you were there yaakaaroon naa ne yaa nga fa beneen bi ma ne I want to travel through the cities man dama bëgg tukki traverse ville dem
dugg fii génn fii loolu mooy through. Through nag mooy traverse comme ma ne la don't jump through the windows bul tëb génn ci palanteer bi bul tëb génn ok you gonna die if you jump through the window you will fall down boo tëbee ci fenêtre bi di nga daanu. kon gis nga ba léegi boat mooy jëndoon gis nga GH bi ci yu bi toppee rek GH bi liiruñ ko muy lan muy boat. gis nga boo wàccaatee suuf thought boo wàccaatee ci suuf bi benn troisième bi muy through foofu liiruñ fa dara ndax si boat tee bi lañu liir même si thought tee bi nga xam ne moom mujj moom lañu liir waaye si through liiruñ ko parce que beneen baat buñ koy beneen lettre bu ñu war a liir nekkul fa lu demee ni tee nekkul fa. ok lii mooy li nga xam ne lañu dajale woon tey pour bëgg ko def leçon ngir prononciation bi gën a normal. bëri woon na nit ñi ko doon laaj waaye dañoo xawoon a nekk ci ay jafe-jafe rek. di la fàttali bu fekkee abonné ko ci seen YouTube bi te bëgg jàng anglais mën nga ci abonné en même temps di ko like ndax nga mën a supporter li nga xam ne mooy chaîne bi. ok bye bye.